Assalamualaikum man la Cheikh Talif ci biir Tektal TV la nekk di wax ci mbirum Walfadjri nag dafa doon groupe de presse boo xam ne que ñëpp xam nañ seen ligne éditoriale boo xam ne que dafa dëppoo ak dëgg toujours day féeteeg askan wi daanaka boo nekkee pouvoir da ngay jàpp ne sa noonu la mais boo wàccee da nga xam ne dara nekk foon mën nga leen seeti mën na la seeti boo yéegit da nga jàpp ne yow lan faral mais dëgg bi mas a wéyee yàgg na du léegi nit nag boo xoolee ne 2011 Walfadjri lii mu def ban tëj ko defoon na ko 2011 doon na ko def 2008 doon na ko def ba ci 2023 bi buy def loolu kon kooku loolu du gan ci moom te puis dama dégg Moustapha Diop mu wax lu am solo Cheikh Niass tamit wax ko muy lu am solo Iran Irak Israël Palestine ñoom ay bomb ngay dégg mais direct la ko télé yi def suñ réew yii lu fi xew France 24 daf koy def direct Burkina lu fa xew France 24 daf koy def direct muy jàmm muy leneen yàlla nu yàlla musal ci leneen lu dul jàmm kon gis nga média du la muy wane moom la mais lay am loolu mooy mbir mi lu am nag dañuy xool la ko indi ak la am la ko indi ak lu koy dindi li nga xam ne moo sabab moom ñu xool ko bu dee mën na saafara loolu ba loolu bañ amati nit bañ ci loolu parce que dëkk bi nekk Babacar Diagne yow koo xam ne que invité nga sëñ Sambay ndaw ñu bari ñi ngi rêvé di ko gis kon kooku maanaam média xam nga mooy lan ku ne fekk na la ci média lu ne fekk na la ci média kon Walfadjri jàppe ko sa yëfu bopp ñu nit ñu def ko suñu yëfu bopp parce que Walfadjri taxawu na ku ne ci lu ne te loolu muy taxawu à chaque fois day ubbil bunt sax ci wàllum suñu saar gi nga xam ne que mën nañ am talent rek te du yor diplôme bu mu war a imposer fenn mais ñu gëm talent yee ko ba nga doon jikko patriote pour jéem a defal sa réew man ba may wax ci Walfadjri xale bu ndaw la ñii nekk Walfadjri ba may wax depuis temps Sacré-Cœur Cheikh Niass sama nitu démb la maa ngi koy nuyu ak Cheikh Nafal di ko ñaanal yan bi oyof bu baax a baax ndam Walfadjri su ndam la ndax ndamu Walfadjri ndamu Sénégal la ndax jikko bi Walfadjri def ci ñun ak fit ak engagement ba mu koy def ci ñun du léegi man toog naa RTS ci biir RTS en direct boobu maa ngi nekk Francisca ma ne dund bi dafa seer dëkkuwaay bi doy loolu waar te ñëpp xaj ñu Dakar ba bëgg fi dajaloo di bàyyi waar mu mel ne ñàkk fi dëkk gàcce la ba nit dee fi ñu umpale la dund bi neexatul dee di lu kenn yàkkamtuwul fu ñu jëm ak li nu wër te mënuñu gis li nu réer boobu man maa ngi yàq nañ image su Ablaye Wade ba nga xam ne que da nga jàpp ne Ablaye Wade bi nag doy na Ablaye Wade laay wax naan fu ñu jëm ak li nu wër te mënuñu gis li nu réer dama bëgg wax ne ku ko gën kañ lañ koy amaat ci biir RTS laa ko waxee problème amul gis nga il faut que ñu am tolérance ak muñ te gis ne àdduna bi léegi la xew ca Kër Matar Diop ak la xew Amérique presque même minute la ko ñëpp jotandoo nit ñi yeewu na nelawatul xam na li xew umpalewul li xew gis nga même journaliste buy poser question bëgg koo jëmale fenn nga xam ni nga ko jëmale moo la arrangé nit ñi doofu ñu xam na il faut que tamit ñu xam ne nit ñi yeewu nañ quoi yeewu nañ ba ku jàpp ne da nga leen di nax yow moom yaa biddanti yaa ngi nelaw mais li ma indi ëppal solo mooy groupe Walfadjri gis na ne ñoom ñooy wane ku nekk ca àllu Kër Matar Diop ku am ñu manqué ran Walfadjri lañ koy wane ñu inondé ci àll ba sàmm gu yàqu loolu yëpp ci Walfadjri lañ koy wane demoon nañ ba ay temps ñu naan ñi xanaa téléphone la ñuy filmé ñuy wane lu baax gis nga tey loolu Walfadjri mas di wane di ko def ñu màggaale ko xam ko Walfadjri Cheikh Niass moomatu ko Moustapha Diop moomu ko Mamadou Biteye moomu ko Oustaz Assane Diouf moomu ko Modou Fall moomu ko
Mohamed Diouf jim moom ko Mohamed Diouf moom ko Walfadjri Sénégal comme RTS ni mu doonee télé national Walfadjri télé askan wi la dafa jege askan wi lool ba ku ne mën fa jooytoo mbiram nga xam ne que góorgóorlu code bu ne Walfadjri taxaw na la ci côté bi kon nag bu ne ba 2023 ñuy tëj télé bu doon c'est la première fois sax ñu ne lii erreur la mais tey par exemple dama lay jox exemple gis nga njiit boo ko doonee boo amee communication que ku lay conseil di lekk sa xaalis loolu bu ragalul yàlla dëgg mën na lay dugal ci tooxi doonu goo xam ne que baaxul dama lay jox exemple man li xew Mbàkke man yëguma ne woon Walfadjri mi ngi koy teg seetaanuma ko bu tëjul woon Walfadjri du ma yëg lu xew am na sama benn xarit bu ma koy waxal ñuy wax ak man ma ne ko mu ne ma lii ndax yoon la ma ne ko télé tubaab bi dañ koy teg dañuy teg direct wax ko lii te lii doon na am 2011 comme ñoom doonul gan ci ñoom rek kon li nekk moom miin na leen ci comprendre mais léeg-léeg yow man ngay wut am nga benn adversaire muy Ousmane Sonko nga ñëw teg ak ca Walfadjri ànd ak askan bi day mujj détails yi day mujj bari ba sonal la te pourtant boo tegoon mu bàyyi woon mu jeex rek temps la heure bi moom du xaar kenn 19h 20h 21h nit ñi nekk ci leneen mu jeex léegi loo xam ne que waroon nga ci ñaaw rek nga fexe ba bañ ci ñaaw gis na nag Pape Alé Niang kàddu yu am solo yu wax di ko ñaanal jàmm ak sutura gis na Oustaz Adi Niass wax yu am solo dégg ngeen li mu wax mu ne am na ñoo xam ne que dañ leen sëñ Abdou Cissé ko waxoon mu ne am na ñoo xam ne dañ leen war a cotiser di leen jox pour ñu noppi mu ne am ñoo xam dañ leen war a cotiser di leen jox pour ñu wax loolu nag tekki na ne ku war a wax ci loo noppi lu yàqu yow la ku noppi ci loo war a wax lu yàqu yow la léegi nag ñu comprendre àdduna bi dafa toll foo xam ne que wax dafa yomb amatul kilifteef bu njëkk dañ naan la fii kii mooy directeur programme lii mooy rédacteur en chef lii war na jàll lii warul jàll léegi da ngay seen caaxaankat boo xam ne que li mën am ci ñu koy seetaan kii def dëgg du ko am loolu kenn mënu ci dara àdduna bi moo tourné mel noonu kon nag du man dong bokkuma caako gën nan fexe ba luy suuxal démocratie ñu nekk ci lu koy suuxal ñu sori ko mais groupe Walfadjri depuis Walf Quotidien bi ni lire chaque matin ma ko doon wax ci jamonoy Mbagnick Ngom ñoom seeni ñoom saa may si jóg Walf nu mu tuddati ma sekk nu mu tuddati ma ko fàtte Tidiane tamit ma doon Walf Sport ñoom Pape Lamine Ndour ak ku ne Walfadjri dafa doon koo xam ne que ñoom Père Edouard Faye ñoom Pascal Aliou Thomas Aïssi Walfadjri këru Sénégal la nan ko fonk nan ko sàmm te ku leen fonkul tey di nga leen fonk ëllëg ku leen sàggane tey di nga leen far ci ñoom ëllëg te nag ñoom leen yor moomatuñ ko mbirum Sénégal la comme si Lamine dafa xeex ba dem nit ñi faaw ñu xeexle ko ba dem kon Cheikh Niass dañ lay ñaanal di la jàppale di la gunge di la ñaanal yàlla defal la ndam gis nañ ne képp koo xam ne que mi ngi doon liggéey ak sa waajur da nga ñëw teg ko ca kaw yëkkati ko màggal ko jox ko cër bëgg ndam ci liggéey ñu yéene la ndam kon ndam boobu ñu la yéene wax dëgg yàlla président Macky Sall xalaatal bi fi Sidy Lamine jógee nga ñëw toog di waxtaan ak Cheikh Niass di ko jaale si Abdoulaye Wade ñëw di ko jaale si Sénégal jikko yu rafet yooyu lu rafet nga xam ne que image boobu ku ko xool kenn du rus loolu mooy li neex a nettali mais Babacar Diagne dama lay ñaan rek ngir yàlla nga bul xaar une semaine bi mat gaaw ñu delloo si signal bi te rafetal bu jëree ñu jox Walf ndàmpaay sax ñu def ko ndax télé askan wi daal bu baax a baax a baax kon lii leen amoon ci kàddu yu ne parce que boo gisee ñuy wax di traque sax li ko indi nii dëkk bi léegi dafa naqaree waxe da ngay wax dëgg ñu ne kii la faral nga wax fee ñu ne day wut dara doo comprendre quoi da ngay bëgg mu équilibré te parfois dëgg moom dëgg la rek mooy loolu mais da ngay sóoraale ñi nga xam ne que dañuy dund ci seen intérêt bopp ñoo bari ci réew mi dëgg gu mën di gis seen intérêt leen ko gënal kooku nag nit mun am dëgg ci kawam loolu nag moo yàq lu bari ci dëkk bi ñaan yàlla mu def ñu ay jikko patriote def ñu jikko gor def ñu koo xam ne que parce que tamit gis nga wax lu dul dëgg pour am
mook agressé pour ama yam wax lu dëgg pour am mook sàcc pour ama yam yooyu yëpp gis nga lu ñaaw moom lu ñaaw la mën a doon rek te du lu nettali lu rafet nag lu rafet la yàlla nu yàlla xiir ci rafet ci lu rafet te bañ fi def loo xam ne que lu ñuy xeebele wala lu ñuy yabe moom di jaay doo sa ko doon wax yàlla na ko yàlla xaar àjjana kon gis ngeen àdduna lépp demal mu ñëw la lépp ci rafetal la nan rafetal te xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar man loolu dama koy teg fee mais Sénégal ay bopp la kenn mënu ko def benn nan fexe def ko benn ñëpp am jàmm ak salaam bu demee ba nit génn àdduna am ñu ciy kontaan dem ba nit dugg kaso am ñu ciy kontaan kon dëkk bi mi jikko yi mi ngi sensé mi ngi yàqu kenn ku ne na nga jël sa responsabilité bopp yar sa njaboot ku sa njaboot bañ a tëy nga fexe bu la yàqal ñi ci des bu baax a baax ji Sénégal jëm kanam Walfadjri ca kaw ca kanam mooy baatu ñi amul baat Walfadjri ca kaw ca kanam